asalaamaaleykum mbokk yi seen chaîne baa ngi noonu Walfadjri TV kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ngeen mën di am suñu. moo ce qui est de la Guinée déglu leen bu baax benn ministre bu nekkoon ci Alpha Condé benn ministre waxuma ministre yëpp de kii ngeen di gis mu ngi wuyoo ci turu Mohamed Diané moom la ñu dénkoon ministre de la défense chargé des affaires présidentielles docteur Mohamed Diané dañoo dugg këram fekk ci benn cave mooy néegu suuf wala jëlëg ba wanag wolof di ko lépp naan wanag wa ñu fekk fa 60 millions de dollars maanaam 600 milliards de francs guinéens xobbet jeexul ñu fekk fa juróom-ñaar fukk ak juróom 75,8 kilo or 22 carats di yem ci 40 milliards francs guinéens fekk fa 17 diamants de 2 carats di jar 10 milliards de francs guinéens ñu fekk ko moom it mu am ay këyit yu firndeel ne kër am na ci lu war a tolloo 47 kër 47 villas yoo xam ne mu ngi nekk ci quartier yi ñuy wax Kamayen ak Kabelen 53 immeubles la am ca biir Guinée 35 yi ñu ngi Conakry 4 yi ñu ngi Kindia 7 yi ñu ngi Kanka 3 yi ñu ngi Labé yeneen 4 yi des ñu nga Nzékorokore bal leen ma su ma juumee ci tur yi dafa xaw a compliqué moom ci këram googu fekk nañ fa 18 oto yu peq mais oto de luxe la 18 voitures luxueuses et neuves 75 terrains maanaam ay pàkk yu mu amal boppam ci biir Conakry am 1500 hectares yu am si Foressia forêt Karia 2000 hectares yu mu am Kanka 7 hôtels yu mu moomal boppam 25 fours yuy defar mburu 7 usines yuy defar butéelu ndox déglu leen benn ministre laa leen di wax lii de 16 fermes avicoles maanaam bërëb yi ñuy yaree ginaar yeeg yenn yëfi ferme avicole di fa bàyyi yenn lujum yeex yooyu 16 fermes avicoles maanaam 2 millions de poussins au total 5 usines de production de fruits naturels de jus de fruits naturels 5 usines la ci yor nekk partenariat maanaam sociétés yi nekk ci réew mi moom Mohamed Diané mu ngi ci am ay partenaires sociétés yaa ngi nii CBG